kay naan kon Sall ngaari lam tooro Bourguédé yow mi ñu yàlla booleel nga jiite ñu kaay jël siis toog ma xamal la ni tey jii Sénégal ku ne la neex na dee daf lay nax Le Soleil naan kon moonte Sall dugal na lu ëpp ñeent fukki milliards daal di koy tabaxee ay kërug diine Tribune yéene kaay naan kon ñetti doomu pendanaar yi ndekki añ reer amatul ci réew mi moom kay da ngay ndekki tëbal añ wala nga naajee yeewu of ndekki wala it reer ba moom loo am jël fay laaxu waaye daal Tribune yéene kaay naan man kër yi ci boppam ci na fa tàkkatul Le Soleil mel ni ku naan kon déglu ma rek président Macky Sall juróom-ñett fukk ak juróom-ñeenti mètre carré ci wàllu surface daal dina koy tabax ci réew mi ay fukki ci juma moom président Macky Sall defar na leen defar nay sanctuaire ki église ak résidence moom Sall modernisé na ëttu këru diine yi Tribune yéene kaay naan kon déglu ma rek président Macky Sall buñ la waxee yaa fi def lii ba wax la réew mi neex na dañu lay nax ñetti doomu penda naare du nee naa la amatut ci réew mi yéene kaay bi média bi naan kon tey ma xamal la wér gu yaram fees fajoo amul ci réewum Sénégal Dantec moom tëj nañ ko faya laaxu gaay yi buruxloo ci li nga xam ne moo des ci hôpitaux yi mani la boo demee ba ñu facturé la say tànk faw mu damm nit ñaa ngi faatu ci réew mii ñu ne ndax amuñu lu ñu fajoo nit ñaa ngi faatu ndax amuñu bërëb bu ñu fajoo ndax hôpitaux yi dafa fees réew mi ku ne la neex na président Macky Sall daf lay nax waxtu woowu mani la ñàkkum ndox moo xam ne baax na nekkub jafe-jafe ci ñenn ñoo xam ne ay sénégalais la Tribune naan kon Sall bankal say baaraam ma xamal la ñett yi manger boire se soigner amul ci réew mi bari na ci kër yoo xam ne fi mu ne ci tàkkatul loolee nag sax du ñàkk sax loxo Sall wala it ñàkk jot waaye lu ñu ko toggee la ñu amul réew mee pëcc xoo Le Quotidien naan kon moo tax it accord yi nga xam ne def nañ ko ci napp gi gaa yaa nga naan président Macky Sall na accord yi dakk waaye Sall yërëmal sab askan yéene kaay ma jambal jaañ bi naan booba allié yu Ousmane Sonko yi ne ngay weñ loxol président Macky Sall naan kon nañu riigaatul Ousmane Sonko ci liste électorale yi Lakos ak M24 di sàkku ci président Macky Sall mu fexe ba dogal yi nga xam ni bàyyeekoo na ci yoon ñu respecté ko fii ci réewum Sénégal Tribune yéene kaay naan kon cim xam nga sax dafa mel ni nguur gi nag dafay tuutal yoon ci réewum Sénégal ndax nag bu yoon dogalee ne lii nañ ko def daar mu mel ni nguur gi day weñ loxol yoon ba loolee ñu am jafe-jafe jëfee ko ci réew mi loolee nag dees na ko seetaat 24 heures yéene kaay naan man en tout cas yoonu Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi daanaka xaaxaam dong la ñaari weer moo des ci les élections coow li mani la Ousmane wax ji ci langu politique fi mu ne Ousmane laaj ba mooy dana bokk ci les élections présidentielles am déet en tout cas opposition bi moom saa bu ñu xëyee moom président Macky Sall di leen wan si kundik ji ne jommal na la màggetum ji ne lu mu màgget deseb ngelaju boo xam ne jommal na gune moom président Macky Sall akum njabootam daal di suux gaay ci dex goo xam ne boor boo fii jëm ndekete politique nga fay daal di dajeel sénégalais yi nag fi mu ne xamuñu organisation présidentielle bi nu muy demee ñaari weer des ci élection présidentielle yi ma ne la ba nii kenn xamul kan mooy bokk ak kudul bokk F24 naan ak lu mën a am Ousmane moom na bokk ndax yoon ci boppam moo riigaat turam yi ci liste électorale yi kon nag yoon la fi mu ne moom Sonko turam wa nekkaat fa waaye nañu daal di koy jébbal ay fiche de parrainage balaa datu dépôt yi di jeex moom Ousmane Sonko nag mën a déposer candidature am libération yéene kaay naan man en tout cas Ayib Daffé tàyyiwul sonnul niki démb daal dinay dem ci direction générale des élections moom Ayib Daffé waa DG dañoo mujj ne ko laggal daal di dem ca daaf ndax ñoom ñoo war a riigaatul Ousmane Sonko ci liste électorale yi buñ ko defee ba nuppi nga ñëw seet si waat nu Sud Quotidien naan kon ku wax lii wax la ca des promotion bonne gouvernance ak état de droit mbaadu nag administration bi ci boppam bokkutun ca administration bu réewum Sénégal mi ngi onkee fu ne ñu koy teg loo xam ne métti na Pathé Ndiaye ancien directeur bu bureau organisation ak méthode daal di ne bu dee fees jëlee ay dogal moom politique ba moo cay teg loxo wax na muy doxee lii rek lay joxe ay dogal yoo xam ni dee su ko appliqué ci réew mi wala it balaa ñu koy appliqué dina métti wala bés bi le jour naan man daanaka Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko mburu foofu ko fariñ na corruption à la jeunesse sagale Ousmane Sonko ba kupp bopp amul ci moom nii nag la Barthélémy Diaz nar a muccee ci foqar ci meereem Walf Quotidien naan kon en tout cas Khalifa Babacar Sall Ousmane Sonko Karim Meïssa Wade moom seen candidature baa ngi ci xottu gerte L'Enquête Quotidien naan man Khalifa Babacar Sall ma ngay wax moom naan jegeew ma nguur su ma ko bëggoon def naa ko Dakar Times naan man boobu doomu Abdoulaye Wade ji candidat la Karim Meïssa Wade yéeni kaay bi mel ni ko def kay wuutu président Macky Sall yéeni kaay bi naan ñi ngay laam-laamee ñëwam ak du ñëw de waaye bu dikkee ci réew mi ñu xam ne lépp dëgg la L'Info naan kon Mahammed Boun Abdallah Dionne dëggal na boppam def boppamub candidat yor naan kon Bougane Gueye Dany it candidat la moom jiital gëm sa bopp daal dina dara bëgg dënn gëm sama bopp ngir tekki gi mën a am ci réewum Sénégal L'Info yéeni kaay naan kon ku liir téeréem gi da nga xam ni dëgg-dëgg ak yaakaar mënees naa juddu ci réewum Sénégal ci ne Bougane Gueye Dany mënees nañoo joyanti génneenu ci coono génneenu ci lëndëm tàbbal nu ci leer fa yàllaahu Walf Quotidien naan kon Anta Babacar Ngom it candidat la Anta daal dina industrialisation da ngeen ko doyal sëkk bés bu ngeen ma fale
falee xam leen ni am nag tournée ci diwaanu Fuuta googee waaye daanaka Fuuta gépp ànd ci projet moom Anta Babacar Ngom naan ko doxalal ñu ngi sa ginnaaw l'observateur naan kon booba gouvernement gu Sénégal ay diggeem ci janook askan wi wax leen li nga xam ni moo am ci réew mi sax munu ko yéen kaay bi naan maan ña nga xam ni ñoo yor communication gouvernement bi daanaka dañuy daal di rasu di daw res Abdou Karim Fafana porte parole bu gouvernement ma ngay expliqué yéen kaay Futurs Médias bi naan kon dara ña nga xam ne ñoo war a sàllal ñu ko wane président Macky Sall ay réalisation ñii ci boppam ñoo daal di lëndëmal xel yi ndax saa buñ leen soxlaa ngir ñu expliqué ci conférence de presse wala it janook député fa président Macky Sall jëlee réew meeg fa mu ko yóbbu waaye itam xamal leen ay yéene président Macky Sall ci Sénégal dañuy daw xàccet kenn du leen gisati su président Macky Sall jëfeet ña ko war a wanewuñu ko mooy ña nga xam ne ñoo yor communication yore ay kàddoom waxaluñ la Sall de say jëf ci réew mi ci boppam dañu koo dëxëñ kenn waxalu la ko Vox Populi ni ko laataa loolu ma xamal la Sall ne la ñi nga xam ne ñooy an mbalit mi ci réewum Sénégal ñi ngi ci gréew fukki milliards ngeen leen dig joxoo leen yéeni kaay bi naan man tey ji état bi nee na dina gox juróom-ñetti milliards ci wàllu table négociation yi syndicat yi di CNTS UNSAS CNTS FC CSA ak FGTSB ñii ñooy toog ci table yu négociation yi tribune yéeni kaay naan man boobu ñu ngi sargal ñi nga xam ne ñoo jëf ci réew mi jàmbaar awards si 2023 yi lu toll ci ñaar fukk ak ñaar ci ay lauréat ñu daal di koy jébbale diggante président Macky Sall ak El Hadj Ndiaye waaye tam Marie Khemesse Ngom Ndiaye ministre de la santé DG bu SAPCO Souleymane Ndiaye DG ONFP Mounirou Ly fondateur C50 PN Abdoulaye Sylla ak Anta Babacar Ngom jébbal nañ leen raaya turbine naan maan boobu la fu nu dëxëñ ay gaz moo daal di kalaata ca Guinée fukk ak ñetti bakkan rot ca téeméer ak juróom-ñeent fukk am cay gaañu président Macky Sall daal di yebal ca Guinée googee ndimbal ngirub taxawu nu mu gën a gaawee turbine sport naan man gannaaw ndamam li ci jéen kay re Zarko naan diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2 ku ma ca am sama xel mën naa dal yéeni kaayub dee média bi naan man laataa ngay dem juróom-ñetti kilogramme yu cocaïne moom la ñu daal di teg loxo OCRTIS daal di tegit loxo ñeent ci ay dealer bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ni bàyyee koowun Sénégal Walf Quotidien naan man Podor amut jàng la ko waral moom moo di benn ndongo moo jël chaîne yi nga xam ne moo nekk ci welo di ko dóor maître wa di ko dóor maître ba di ko dóor maître ba mu tàlli ni ñareet ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm